Cheikh Ibra la ilaha illallah. asalaamualeykum bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare dellusiwaat nañu fii ci Yëmbal ci kër Serigne Mame Cheikh Fall di xibaar bis bu mag di ko def ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides ak ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall ñuy xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall. bis bi it dina am ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Sohaybou ñu gën koo xam ci turu Serigne Cheikh Say Mbacké ak ci ndigalu sëñ Mortal Fall mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Ablaye Fall Ndar. bis bi nag di bis bu mag bisu diine xew-xew bu xam ni Yëmbal lay am te Yëmbal gépp bokk ko. bis bi nag Serigne Mame Cheikh Fall ibnu Serigne Ablaye Fall Ndar moo koy def ànd ko ak ay bokkam ak mbooleem luy fédération daayira yi nga xamante ni bi ñoo aju ci kawam ak mbooleem luy bokk taalibe bu nekk Yëmbal ci daayira yi ak li ko wër bàyyiwuñu itam bokki tijaan yi ak bokki laayeen yi nga xamante ni bi ñoom la ñu fekk ci dëkk bi. bis bi kañ lay am mi ngi am le 17 février incha allah ak le 16 février ci kàttanu yàlla ci Yëmbal ñaari bi si sant Mame Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba yi mu baaxoo di def mat na ñaar fukki at yu teg fii nu ne. bis bi nag ku ne xam na ne ku tàbbi ci boulevardu Thierno Ndiaye jëm rek mbeddu Tiwo ya fa la da ngay dox ba tàbbi ci bis bi diggante boobu nag fi lañ koy defee bokk ko ak bokki Yëmbal yëpp ak bokki taalibe yi. sëriñ bi nag bis bi mi ngi ciy woo président de la république ndax seen diggante ñoom ñaar ku ne xam ne président laata moo jët réew mi tàbbi na ci biir kër sëñ Mame Cheikh Fall gii mu am ay mandarago yu ko sëñ bi jox loola dox ba réew mi tàbbi ci ay loxoom kon koo séqal lu mel noonu soo amee sa bis boo ko ci wooyee war na laa delloo njukkal kon président ñu ngi lay woo yaag première dame kenn jiituwu leen ci bis bi yéena ko moom sëñ Mame Cheikh mi ngi leen ci waccal pàcc bu yaatu ngir feddalee ko kóllëre gi dox seen diggante ak moom. bis bi itam ñu ngi ciy woo le maire de la commune de Yëmbal muy monsieur Bara Gaye ngir digganteem ak sëriñ bi mate na ko. bis bi itam alaaji Modou Mbène Diop am na ci pàcc bu mag ngir digganteem ak sëriñ bi ku ne xam na seen diggante ñoom ñaar si biir Yëmbal ànd gi ñu ànd lëkkaloo di jëflante te mu rafet te dara ñaawu ci. bis bi aussi ñu ngi ciy woo Thierno Diop ku ne xam ne mook sëñ bi daanaka ñoo bokk benn koñ buñ dëkk te it bis bi musu cee des ginnaaw ñii nag sëriñ bi da koo séq ak ñoom bokk ak ñoom bis bi jox leen ko ba bis bi dalee am ak tey kenn ku nekk si ñii ma wax am nga ci taxawaay bu xam ne taxawaay boobee day yokku waaye delluwul ginnaaw ñoom it dafa mel ni bis bi jigle leen ndax amul ku tàbbi ci bis bi te yokkuwuloo kon lu ci waay defoon daaw boo ci defee ren lu ko ëpp it sak yokkute rek lay doon incha allah. taxawaayu éducateur boobu mu nekkee taxawaayu defarekat boobu mu nekkee taxawaayu tarbiyekat boobu mu nekkee da ko donne ci maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mboolem ceddo yi nga xamante ni bii ñoo jege woon ak moom kenn ku ci nekk da ngaa xëy baax bay baaxale loole nag moom la fi Mame Cheikh nekk ci Yëmbal ñu ànd ak moom liggéey bi. daayira yi murid yi fi nekk itam jokkoo Miftaaxul Muna sëñ Bay Silla mi nga xamante ni bii moo nekk ci kër sëñ Touba gi ñoom soxna Bintu Ndooy ak ñeneen ñi mel ni ñoom bàyyiwunu kenn. sëñ Mame Cheikh nee na taalibe yi nga xam ne dañ nekk ca bitim réew ku mel ni yaayam soxna Ndey Ndooy ak ñamu fa nekkal ku mel ni Serigne Modou Ndooy ak ñam fa nekkal ku lim da ngay juum mbaa nga fàtte waaye daal sëñ Mame Cheikh tudd na ñoo xam ni ñëpp bu sañoon kenn ku ci nekk bis bii amul lu dul moom ku ko fonkal bis bi fonk nga ko fonk nga Serigne Touba fonk nga Mame Cheikh Ibra Fall ndax moom amul lu dul Mame Cheikh Ibra Fall Serigne Mame Cheikh mbedd mi mu koy defee mooy mbeddu Thierno Ndiaye bi ku ñëw wàcc ci Thierno Ndiaye ci banque bi dëgg seen mbedd mi benn xàll dong la wujub ca baas ba Serigne bi nag mi ngi ci woo kilifa diine yëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp ñu commencé ci Ndar ba Ndakaaru ba Kees fàttewul kenn ndax ku ni sëñ Ablaye Fall Ndar da nga ci boole waa Ndar kon nag waa Ndar mi ngi leen di woo waa Ndakaaru di woo Mbuur di woo waa banlieue bi yëpp ndax bis bu mel nii ci banlieue bi waxuma ni dana fi di am waaye bariwul boo xam ne sëñ Mame Cheikh la ko yàlla jagle nag jagle la parce que bëgg koo am taxul nga am ko sëñ Mame Cheikh la ko sunu borom jagle yal na yàgg te ànd ak wér. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax leen siyaare siyaar ñu ngi ciy jiital sëñ Mame Cheikh mii toog suñu kanam
te xamante ne moo fi nekkal maam Cheikh Rafal matale ko sëkk bis bu muy woote nag dañ ci woo mbokk taalibe yëpp bawuñu kenn ñu ngi woo waa daayira maam Jaara yi di woo soxna Ami Mbàkke mi nekk sëñ Touba di woo soxna maam Boussa Fall mi nekk kër wetu ko sëñ Abo di woo soxna Bintu Jenn ak ñi ko seqal ñëpp ñu ngi leen di woo bawuñu kenn daal ñu ngi woo Laayeen yi di woo Tijaan yi di woo Xaadir di woo ñëpp ndaxte sëñ bi moom dafa woo ñëpp ràññiwul kenn sëñ bi daa uuf ñëpp boole ñëpp kon ni mu koy wootee muy Touba muy Dakar muy fépp fu mu doon muy Ndar fépp rek kuy dégg suñu kàddu yi rek mooy suñu woote ci yéen ngeen ñëw uy suñu jàppale ñu ci bis bi ndax bis bi daal moom bëgg nañ ñëpp teew ci te matale ko wax dëgg yàlla ñi ngi ñaan moom mi koy woote sëñ maam Cheikh mii yàlla na ko fi yàlla bàyyil mu doon kéemtaani maam Cheikh Ibra Fall ndax xam nañ taxawaayam ci yëmbal xam nañ fu du yëmbal xam nañ taxawaayam ci njaboot gi ndaxte uuful kenn daal bàyyi kenn ñëpp la ma di woote ci bis bi nag di woo mbokk yëpp bàyyiwuñu kenn di woo waa Ndoyeen woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di woo waa waañ bu kenn des di woo waa café gi xale yi ñoom Pambeng bu kenn des di ñaan yàlla ñu yegg ci bis bi ak jàmm ba def ci liñ ci war def ci kàttanu yàlla doole Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu amee bis bu toll nii di ñaan yàlla nag at mu jot ñu man lii ba lu ko raw. ku ne xam ne samedi ji bu ñu yeewoo rek ci la ñuy dëgmal njàngum kaamil yi ba bi nga xamante ni bii ci la tisbaar di jot ñu xéewlu bu ñu xéewloo ba noppi à partir de 16h dañuy tàmbali di dalal gan ñi. guddi gi nag bu ñu demee ba 10h jot ci guddi 22h ci la ñuy def nag mise en place bi ci jëmmi baas ba fi nga xamante ni bii fa la bis bi di amee suñu demee ba diggante nag minuit jot jëm tuuti nag ku ne xam ne ne cérémonie officielle bi nga xam ne moom la kilifa yi moom kilifa yi diine yi ak kilifa yi nga xamante ni bii ñooy autorité politique yi nekk ci dëkk bi waxtu woowu mooy seen waxtu suñu demee ba liñ leen jagaleeloon ci waxtu kenn ku nekk jël sa temps de parole wax ko ba mu jeex ci la ñuy nag tàmbali waxtaan wi nag waxtaane maam Cheikh ak bis bi ak sëñ Touba loolu nag ku ne xam ne ne Serigne Saliou Samb mi ñëpp xam te xam taxawaayam jamono yi ci waxtaane sëñ Touba ak yoon wi moom mooy def waxtaan woowu noonu su fekkente ni bii maanaam dem nañ nag ba Serigne Saliou nag matal waxtaanam ba mu jeex ci la ñuy dugg nag ci jàngkat yi njàng mi Serigne Modou Galas Mbaye moom moo koy def ànd ko ak ñi mu ko war a àndal Serigne Fallou Sarr digganteem ak Serigne bi itam ku ne xam na ko kóllëre gu yàgg la te yàgg naa dëkk ci bis bi moom it moo ciy topp su paree ci la ñuy jox nag mbooleem ñi nga xamante ni bii ñoo ànd ak Serigne Ibra Mbaye ñoom it ñu jël seen barkeelu liggéey ci bis bi loolu daal mooy li nga xamante ni bii buñ ci fanaanee ba bët set nag di dimanche nag dimanche jii nag mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam ne ne bis bi Serigne nag Modou Aïda Fall mi ñëpp xam ci yoonu Baye Fall ci zikrullah moom moo koy def ñu ngi ciy woo it Serigne Dame Ndiaye bisu dimanche bi itam mbooleem nag jàngkat yi nga xamante ni bii ñooy demee ni ñoom sëñ Aliou Niass ñoom sëñ Moustapha Dieng ak ñi mel ni ñoom ñooñu itam Serigne bi nee na bu leen ko manqué na ngeen ñëw ndax loolu mooy tëjtali su boobaa ñun ñëpp ñu maasa mu nekk rek loo xamante ni bii sëñ Ibra sëñ Touba xasaayit ak zikrullah ñu daal di nag tëj bis bi sëñ bi ñaanal ñu ba déwénati nag ñu waajalete ko incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu